asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Abdou Samad maa ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu bokk taalibeem fekk yëpp di am mbégte nag ci jataay bu am solo bii nga taxawal ngir fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam ngir roy sa waajur wu tedd ak sa maam yu tedd yi nga xam ni seen dund yëpp dañ koo jeexal ci ki jeexal ak dundam ci sallallahu alayhi wa sallam lii nag du asar yaakaar naa biñ xamanteeg léegi wala bi ñu àndeeg léegi at yi bari na lool waaye am na lu nit ñi xamut itam fi mu toll lii ñuy wax mawlut ci génération mbàkke yi yow yaay ko ko sos ku koy roy ci yow lay koy roy yaa ko jëkka sos ta booba ci tout tànk yi nga bokk daa nga ko def ke sëñ Sohaybu bi nga nekk ke sëñ Abdou itam daa nga ko fa def yàgg na maa xam sa bëgg xasida daa nga nekk foofu di woo ay ñoom daraame ñu lay jàngal njàng ma di la daanee di neex ci yow taman booba neexul ci man waaye yow dafa neexoon ci yow booba njàng xaj na ñoriwuma noonu ñor na ma ñoriwuma ni mu la ñorewoon yaa ma ci ëppoon wàcc waay yaa ma gën a fonk daal li ma bëgg a wax bëggoon nga itam di organiser ay jalsa ñuy waxtaan ci sëriñ bi loolu kon nekk ko bay mag di ko door ko lu yàgg la woon nga daan ko def kon nag soo ko defee ba mu toll nii àgg fii dañ ci sant di la ci gërëm di la ci ñaan suñu borom defal la ci dem ku fonkoon jàng xasit ak di ko bind tamit ci nga bokkoon te sëñ bi nag ci waxtaan yu mel nii gànn doon def léegi ak njàng mu mel nii ci la ñuy xam sëriñ bi sëñ bi neexut a xam ndax day keruk suñu borom ci kaw suufam waaye di leer ak suñu borom ci keruk ci keruk suñu borom moo tax mu naqari xam sallallahu alayhi wa sallam ker la keruk suba teel moom daj na ñëpp dañ koy gis ñëpp dañuy xam waaye bu suuf seddee nag kër gay ñëw mooy sëriñ bi moo tax sëñ bi naqaree xam da nga koy ñam xam ko waaye jàngatu tax nga xam ko dañ naan bam mos xam lañ naan wax waaye ñam xam mag ñi dañoo gëmoon ba noppi gëmm moo taxoon ñu mën a jëriñu wala yaa ngi naan wax lu mag bëgg te defu ca waaye de wax ju yàq dof baaxut lu mag bëgg te defu ca da nga cee def lii ak def la lii ngay def nii rek dajale bokk yi di leen fàttali sëñ Tuubaa lu am njëriñ la yonent bi moom siira xamal nañu ko sun borom xamal nañu ko ci alxuraan ba ñëpp xam ko moo tax yoon mi dem leer na ñëpp xam nañ ko sëñ bi nag heure bi mu ñëw moo xaw a ker day sedd boobaa xam nga day naqaree xam ndax lëndëm day dugg si sëñ bi itam dig leer ci ker te fu leer làmp bu leer takk ndeer du feeñ ci ker daal li mu bëgg a wax moo tax sëñ bi foog nga gëstu ko benn ci xidma wala ci xubb wala ci hadiya boobu ngay wax xidma bi nag moo ëpp solo ndax noonu moo lu muy wax rek banaan wala takun xan xidmati bi faatiri damay faat lu ko jiitooti sax xafistu ma sinani dafatiri wala takun xan xidmati bi faatiri xidma boobu nag day battaleeg sëñ Tuubaa goo xam ne ku ne war na cee barkeelu mooy li sëñ gaan doon wax rek ci tarbiya gi moom la fi sëñ bi andi xidma dafa am solo lool moom lañ gannaawal nag jiital hadiya teg ca xubb doog a teg xidma te xidma jiitu xubbu teg ci hadiya doog a teg waaw yonent bi sax lu ko suñu borom wax qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaah soo bëggee xam sëñ bi da nga koy topp rek di ko xeñtu di gëstu ay mbiram comme nii ngeen di def da nga xam dara wala nga gis dara almar'u ma'a man ahabba xidma moom mën ngaa nekk ak xubb nag mën ngaa sori sax waaye ci sa xol lay nekk doo teqale ko benn yoon loolu rek saa yi la ne ëllëg da ngeen di nekk yàgg ki nga sopp waaw ndax xol moom du teqale moom yàlla nu yàlla musal nag ci mooy ndigali suñu borom ak mooy ndigali sëñ Tuubaa li ëpp ci nit ñi léegi nag dañuy nekk ci lu leen neex
tamit loolu la sëñ bi bëgg tansil ilaha wa anta tusxiru hubba hasa al amri fi lqiyaasi badix law kaana xubbaka saadixan la ataatahu in al muhiba li ma yuhib mutix ku bëgg di da ngay topp lam la digal bàyyi lam la tere dëgg la naam nag murit bu nekk li ko sëñ daan waxe sëñ Abdou daan waxe lu ko defar nekk na ci xolam ci bëgg sëñ Tuubaa ni murit bu ne lu ko defar nga ci xolam ci bëgg sëñ Tuubaa ndax ak lu waaj a kàccoor ak lu mu saay bu musiba ñëwoon sëñ bi rek lay woo waaw muy apparenté yaag ñe la nga coote yaag ñe ca garage ba ak bandi yëpp sa law bu ñu naroon daanu fi daan seexul xadim la ñuy woo loolaa nekk seen xol loolu nekk seen xol nag suñu borom mën na leen cee defar waaye nag li gën ci defar mooy ni sëñ bi bëgg defaree ñooñam nga jaar ci yoon woo ba defaru yàlla na ko yàlla defal rafet nañ ci jot bu baax ci jotaay bi ñi wuy si ay murid lañ ay taalib lañ te bëgg sëñ Tuubaa ak xëy ci biram rek lañ yëkkati kon nag rafet naa njort ni liñ bëgg te di ko sàkku ak weer wi nga xam ne ni ko sëriñ bi fonke woon te génn ci weeru sëriñ bi ñëw ci weeru sallallahu alayhi wa sallam man rafet naa ci njort lépp dana baax baynal xadim wal maxdum ma ko voilà baynal xadim wal maxdum ma ko moom daal àgg na àggale na mat na matale na nañ ci jàpp bañ koo boole dara bu ko defee yàlla mënoo dimbale ba bañ for dog bu sedd suñu xol sëñ bi maa ngi jéggul ci wax ju guddi tey ñaan mboolem ko fi teew ak ñi yéenee teew ak ñi war a gàmm ak ñëpp suñu borom dafa leen gudd fan gu ànd ko wér dafa leen sax ci jub ak teraangay àdduna ak àllaaxira ak ngërëmu sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf taala ñu ñaan amiin amiin amiin